et doon sàcc moo ma gënal doon fenkat man ma ne doon sàcc moo ma gënal doon fenkat. sàcckat moo gën a garaaw fenkat. ah waaye yow ngay daane lum réew. dama lay feeru sàcc moom baaw. waaye. parce que sàcc da ngaa fen ba pare lor keneen. laa ilaaha illallah. man Bougane du ma jege fu ñuy sàcce du ma bokk ci ñuy sàcc et doon sàcc moo ma gënal doon fenkat man ma ne doon sàcc moo ma gënal doon fenkat waxuma la ak nag fenkat boo xam ne tribunal nee na yow fenkat nga voilà. Il a mal parlé parce que sàcckat moo gën a garaaw fenkat. ah waaye yow ngay daane lum réew. dama lay feeru sàcc moom baaw. waaye. parce que sàcc da ngaa fen ba pare lor keneen. laa ilaaha illallah. bu ñu demee ci jikko wax ci jikko sàcc moo gën a garaaw fen xam nga fen dañ ne day yëngal aras mais sàcc daf ko ëmb nag waaw sàcc fen plus la. ça c'est vrai. dégg naa la jawriñ bu baax a baax a baax fu sori laa lay déggee fi mu nii fu sori. sàcc fen plus la quoi. donc anyway damaa jàpp ni Bougane dafa comprendrewul parce que tamit xam nga olof dafa ne wax bañ na ñett mu jot waxoo ko nga bàyyi ba mu jàll nga koy doog a wax. wala ñëwagul nga wax ko. ak fa nga ko waxee. ak fa nga ko waxee waroo ko fa waxee wax daf ko bañ quoi. xam nga ni ça me rappelle Macky Sall ba mu faloo ba ñuy jiñ affaire Alioune Sall affaire pétrole beeg yooyu. mu taxaw grande mosquée daal ne ay naafeq ñoo fi nekk jàpp sama rakk te grande mosquée la ko waxee woon ci benn juddi. ah oui te loolu mooy ñàkk teggin mooy imam wax sànq parce que bis boo xamante ni bisu booloo la. bisu baalante àq la. bisu occasion la bu ñu yàlla may pour ñu baalante àq. du bis boo xamante ni dañ cee war a feeñal suñu wuute. ak li ñu mer mooy xamul baatinu bis bi. te fi mu ko defee sax warul tegginuwul ci yoonu murit du teggin Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sa mbokk wala sa moroom doomu aadama bu ko wax mukk da ngay sàcc bu ko wax mukk da ngay fen maanaam bul ko saaga bul wax lépp bul wax loo xamante ni dafa tegginuwul nee na bu ko wax sa moroomu jullit tegginu yoonu murit da koy tere waaw nee na bul wax sax nit ki di ngay wax du dëgg ñoom baax bokk na ci tegginu murit nit ki li muy wax bu fekkee ni du dëgg da nga koy wax gisewu ma ko noonu jeex na wala déggeewu ma ko noonu jeex na waaye doo ko wax du dëgg mooy teggin waaw ndax boo ko waxee du dëgg da nga ko offensé te léeg-léeg dëgg dafa tàng ba nga xamante ni boo koy jox nit boo bëggee mu téye ko da nga koy def support da nga koy defal support da nga koy defal ndab ngir mu moom ko parce que doomu aadama dafa bëri kersa sax tamam te au delà de cela yàlla moo njëkk a honoré doomu aadama da ko sàkk ba pare teral ko wala xadd karam na bani aadama yàlla te bëggul kuy déshonoré doomu aadama saxee xam nga yow da ngay gis ñaari sulaar yi xeex mandi di xeex ku nekk di xas sa moroom naan ko sulaar bu bon bi te ñoom ñaar ñëpp a mandi wallaay cela veut dire que ni ñoom mandi bi ñuy mandi neexu leen wala nga gis yaa ngi dégg wax ji bu baax baax donc du mbir mi du bërëb bi du waxtu wi foofee te sëñ Touba dafa ne bu ñu indee xam-xam indi yarax teggin nee na bu ci benn nawee manqué na xam-xam manqué na yarax teggin ñëw waaw te Bougane li mu wax tey tegginuwul ëpp na trop du yar du teggin te sénégalais yi nag bu fekkee ni sénégalais yi la bëgg ñu fal ko na liggéey bu baax ci wàllu woowu sénégalais yi ak loo leen waxal lu mu mënti demee bëgg nañ trop ko am yarax teggin waaw te loolu moom xam naa ne xaw na cee rafle lool te bu bëggee tamit sympathie sénégalais yi tamit na liggéey bu baax parce que sénégalais mooy koo xamante ni
sëñ Abdou Lahad nee na sénégalais du bëgg lu mu war a bëgg du bañ lu mu war a bañ lu ko neex lay bëgg lu ko neex lay bañ. ci lu wér. waxu xikma waxu xikma. sénégalais sagesse. waaw sénégalais yow. booy wax waaw foo nga cultiver sympathie ci ñoom. waxu sage waxu ku sage. donc war na góorgóorlu bay waaram ci loolu daal. que ni nit ki mën nga am alal. nit ki mën nga am alal mën nga taaru am alal. te yàlla du dogal nit ñi bëgg la. dëgg la dëgg la. nit ki tamit mën na ñëw amul dara lu dul kàddoom. amul dara lu dul kàddoom. amul lu maye amul lu mu joxe kàddoom rek la am. ñëw wax kàddoom ñëpp gëm ko nangul ko. loolu tamit yàlla moo koy def. yàlla moo koy def. ça te je sais que ni Ousmane Sonko yàlla defal na ko loolu. ah oui absolument. yàlla defal na ko loolu. bon li ci des nag mooy moom moo xam li mu bëgg ci Sénégal yàlla na ko yàlla dimbali mais daal man conseil bi ma koy jox mooy na liggéey bu baax ci wàllu jikko. d'accord parce que woyam rafetul daal. est-ce que